أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di dikk ak yéen ci waxtaan wu bees ci xadis bu bees. an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam almuminu alqawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min almumini aldaif. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji gëm bi nga xam ni bu am kattan la, jullit bi am kattan, xayrun moo gën, wa ahabu ila allahi moom la yàlla gën a bëgg tamit minal mumini daifi ci aji gëm wala jullit bi nga xam ni jullit bu ñàkk doole la. maanaam am doole bii nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tudd, wala am kattan, du ci kattan ci wàllu yaram waaye kattan ci ngëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala, kattan ci diine ji. kon jullit bi nga xam ni dafa am kattan ci wàllu ngëm-ngëmam, maanaam ngëm-ngëm bu am doole la am, ngëm-ngëm gu mat la am, kooku moo gën fuuf, moom la yàlla gën a gëm ba bëgg fuuf ci jullit bi nga xamee ni kat wax dëgg yàlla ngëmam dafa néew doole lool. ngëmam maanaam du ngëm boo xam ni ngëm bu foor lool. waaw ndaxte nit ñi seen ngëm gi ñu gëm yàlla bokkul, dañuy wuute. wala maanaam am na ci ñoo xam ni macha allah ngëm gi ñu gëm yàlla mën nañu wax ni ngëm gu mat sëkk la. am ñoo xam ni nag ngëm gu yamamaay gu diggu doomu, am ñoo xam ni daal ngëm gu suufi la ñu gëm. looloo tax nag jëf yi di wuute. nga gis ñoo xam ni dañuy sawar ci jaamu yàlla lool, njaxlaf ca lool, gis ñu ci diggu doom, gis ñu ci tàyyee lool, am ñoo xam ni sax jéemuñoo jaamu yàlla. waaw kon ngëm gu dëggu wala ngëm gu mat dafay pousser nit ki muy gën a góorgóorlu ci wàllu yàlla, muy xër ci wàllu jaamu yàlla. waaw loolu tax nag kon nag nit ki nu ngëmam gën a mat rek, loolu kooku moom mooy ki gën, moom mooy ki gën ci jullit bi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na lu muy wax ci xadis naan laa yu'min. laa yu'min googu firiwul ni du gëm, boo ko firee nii du gëm kon mooy génnee nga kooku ci lislaam. te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ëpp lu muy waxee loolu ci ay mbir la yoo xam ni loolu du firi nit ki génn ci diine. kon laa yu'minu ahadukum hatta yuhibba li axihi ma yuhibba li nafsi. nit ki du gëm lu dul mu bëggal moroomu jullitam li muy bëggal boppam. loolu firiwul ni du gëm, waaye ngëmam du mat. ngëm yàllaam nekkul ngëm gu mat. kon ngëm yàlla dafa wuute. nit ñi ni ñuy gëmee yàlla suñu borom subhanahu wa taala ay darajaat la. yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xam ni kat ñoom ñoo ko gëm gu mat nañu war a gëmee yàlla suñu borom subhanahu wa taala, te bañ ñoo def ñu bokk ci ñi nga xam ne seen ngëm dafa suufee. waaye sallallahu alayhi wa sallam nag ni wa fii kullin nekk na ci ñaar ñii ñëpp, mooy jullit bi nga xam ni jullit bu am kàttan ci diineem, jullit bu am doole ci diineem, ak jullit bi nga xam dafa néew doole ci diineem. waaw loolu mooy diine lañ ci jiital, waaye tamit yeneen laneen lu mën a doon tamit ku ci am kàttan day nekk tamit loo xam ni lislaam da koy bëgg lool. kon jullit bi nga xam ni dafa am kàttan ci diineem, am ko kàttan ci mbiru àddunaam, am kàttan ci léppam, kooku tamit wax dëgg yàlla moo gën jullit bi nga xam ni kàttan gi mu am ci mbiru diineem rek, farlu gi mu farlu daal ci mbiru diineem rek la, waaye mbiru àddunaam ak yeneen amu farlu ga demeewul noonu. wax dëgg yàlla kon jullit ba de la ñuy gëmale. kon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la leeral. moom daal ki am doole, jullit bi am doole daal moo gën, moom la yàlla gën a bëgg jullit bi ñàkk doole. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ne wax ba tey mu ni ihris, na nga xër ala ma yanfa'uka ci lépp lu lay jariñ. kon ab jullit daal lépp lu koy jariñ rek da ko war a yittewoo, mu jaral ko, mu cay passé temps di ca def alalam.
loola nag la ca jiitu mooy mbiru diine la ca jiitu mooy mbiru diine ci mbiru diine tamit la nga xam ni moom lañ ci war a njëkke mooy wàllu sàkku xam-xam fexe ba xam sunu diine fexe ba xam sunu diine xam sunu diine waaye di tëlli rek di jaamu yàlla noo xamee ni na ngay jaamoo yàlla wóor la ba xam ni kat ni ngay jaamoo yàlla nii la wala du nii loolu tamit nekk na loo xam ne lu jaaduwul la kon ab jullit bu ne daa war a fexe ba góorgóorlu ci yoon wu mën a doon fexe ba xam diineem loolu dafa bokk ci nit ki xër gi muy xër ak yitte gi muy am ci diineem waaye tamit sa mbiru àdduna nga fexe ba lépp lu la ciy jariñ di jariñ sa njaboot di jariñ sa ay am di jàmm di jariñ say xarit nga nekk ca nga nekk ca lu mu mën a doon rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ihris na nga xër ala ma yanfa'uka ci lépp lu lay jëriñ ndax nag jëf yi daf ci am jëf joo xamee ni day nit ki daf ciy jëriñ am loo xam ne nit ki daf ciy loru am loo xam ne du jëriñ nit ki du lor nit ki kon nag ku am xel li ngay def mooy yittewoo ci lu lay jëriñ ndax nag doomu aadama dundam dafa limité wu Hasanul Basri rahimahullah daana wax ni yabna aadam innama anta adad fa ida dahaba yawmuka dahaba baadu nee na yow doomu aadama bi na nga xam ni ab lim nga nit ku ne ab lim nga yàlla kim dogal ni dana dund 90 ans loolu lim la 90 ans bu jeexee du dara du ci yokkati waxtu wam war a jeex seconde ba mu war a jeex dara du ci yokkati ki war a dund 20 ans bu waxtu wa jeexee seconde ba dara du ci yokk ki war a dund 50 ans naka noonu te ñun xamuñu nag comme que mbir yi noonu la tëddee kon àdduna bi daal nit ki dafa war a xir ci ay waxtoom nga xam ni sa waxtu doo ko passé ci lu dul lépp ci lu dul jariñ ndax nag waxtu lu cher la ñi nga xam ni ñoo sànq seen waxtu ci àdduna yawmal qiyaama lu ñuy wax suñ borom subhaanahu wa taala bu leen laajee ni leen yéen àdduna ban diir ñaata ngeen fa am ci ab diir dañ naan àdduna daal qaalu labisnaa yawman aw ba'da yawm àdduna daal xëy na am lañ fa am daal bis lay wala toll wala genn wàllu bis sax matul bis suñ borom nettal nañu loolu ci alquran ñi nga xam ni jaamu wuñu woon yàlla jariñu wuñu woon ci seen dund ñooñu mooy ñi nga xam ni ñu perte ña mooy ñi nga xam ni kat yëguñu woon ni ñi ngi dund kon nag kii jariñu dëgg-dëgg ci àdduna mooy kan mooy ki nga xam ni moo ciy profité ndax sunu dund bi wala sunu waxtu bi mooy sunu capital moo tax yàlla sunu borom subhanahu wa taala daal di giñ ci suratul asr ni wala asr giñ ci waxtu tàkkusaan comme ni ko yenn bu fassiru nii firee te loolu ab waxtu la ci bis bi maanaam mooy ni kon waxtu lu am solo la te suñu borom subhanahu wa taala du giñ ci lu dul rek loo xam ni lu rëy la loo xam ni loo maanaam njëriñ lu rëy nga ca loola moo tax yàlla giñ ci li nga xam ni mooy jamono wala giñ ci li nga xam moom mooy tàkkusaan giñ ñi doomu aadama ñëpp perte nañ li tax ñëpp nekk ci pertange mooy ñu bëri dañoo jéemu la jariñu seen waxtu moo tax yàlla ni illa allazina amanu wa amilu salihat ñay dañ ca perte nga daal mooy ñi nga xam ni foo leen fekk rek gannaaw gi ñu gëmee yàlla ña nga ci dekk di jëf yu baax kon nag jullit bi li mu war a def mooy comme que waxtu amu fi mu fexe daal ba seconde buy jàll minute buy jàll fexe na ba jariñu ci dara lu koy jëriñ ci wàllu addunaam wala lu koy jëriñ ci wàllu alaxira waaye toog noonu rek waxtu wi du jàll nga naan yaa ngi passe temps wala di dajaloo di jëw wala di dajaloo di xastante wala di dajaloo di wax mbir àdduna mbir yu ñàkk fayda yooyu nekk na loo xam ni pertange la guy ñeel nit ki moo tax nag nit ñu yewu ñi nit boroom xam-xam yi nitu yàlla yi foo leen fekk daawuñu nekk ci yu ñàkk fayda yooyu foo leen fekk rek ci yàlla la ñu nekk suñu borom subhanahu wa taala loolu du dara du ak yewute parce que nag sa waxtu da nga cee war a xir nay ci lu raw ñi ngay nayee ci sa alal waaye nag ñun suñu waxtu nayuñu ci suñu waxtu dañ cee tabe lool dañ koy jël di ko pasare dañ koy jël di ko pasare nit nag boo jëlee sa waxtu yëpp nga passé ko ci ay caaxaan saa bu dee dikkee da ngay xool da nga naan man fi mu toll lu ma nekkee woon ci àdduna moo tax yàlla di ñu nettali ci suratul munafiqun lan la gaa yi wax am na ci ñoo xam ni bu leen dee dikkalee lu ñu wax lawla axartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin aka neexoon yàlla delloo ma ab diir bu gàtt rek
ko defee mu bokk ci ñiy def yu baax di sarxe di dimbali nit ñi bokk ci ñi nga xam ne nit ñu baax ñi nag yàlla ni wala yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha yàlla du yéexee benn bakkan saa boo xam ne dig ba jot na ku sa dig jot rek nga dee jóge fi léegi nag comme que loolu la ñun balaa loola ñëw nañ fexe ba profitoo ba nekk ci lu ñuy jariñ kon daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jullit bi lépp looy nekk suba ba ngoon xoolal ba xam ndax loolu lay jëriñ sa wàllu diine la wala lay jëriñ sa wàllu àdduna su fekkente ne loolu la nga nekk te su fekkee lu lay lor la nga bàyyi ko teg na le su fekkee loo xam ni loru la jëriñu la boo ko mënee bàyyi moo gën soo ko munta bàyyi nga bañ cee bëril nga bañ a bëril di nekk ci loo xam loru la jëriñu la léegi nag mu ni waat wasta'in billah yonent bi na nga sukkandiku ci yàlla jullit bu ne lépp lu muy def rek daa war a sukkandiku ci yàlla waaw sukkandiku ci yàlla maanaam mooy gëmal sa bopp lépp looy def rek xam ni loolu yàlla moo la ci mën a defal tawfiq ba nga am ko bul jàng ba am xam-xam ba am ay lijaasu yu kawe ba nga gëm ni sa xam-xam boobu moo tax nga àgg fa nga àgg jàppal ni jàppandalu yàlla la suñu borom subhanahu wa taala waaw bul am alal ba jàpp ni alal ji nga am yëpp yow yaa ko jox sa bopp sa effort bopp la dëgg la yow yaa def sa effort bopp waaye yàlla moo la jàppale kon nag lépp lu mën a doon rek nañ jàpp ni ci ndimbalu yàlla la ci njàppandalu yàlla moo tax nag kon dañuy sukkandiku ci yàlla ci suñu lépp bu ñu sukkandikoo yàlla ci suñu lépp nag lépp loo xam ni yàlla mi ngi koy jox doomu aadama mi ngi koy may doomu aadama nañ gëm ni loolu ñun mën nañ ko am yàlla mën nañu koo may moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni wala ta'jiz yonent bi ni bul lottulu bul lépp lu mën a doon rek nga wane ni mënuma ko jullit warul mel noonu lépp lu mën a doon bala ngaa wan ni mënuma ko jéemal ba noppi tubaab yi lu tax ñu raw ñëpp mooy dañoo jéem ay mbir yoo xam ni kenn mësu koo jéem ci àdduna bi moo tax boo gisee ñoo defar nañ ay avion defar ay oto defar ay bateau te bu njëkk yëpp amul woon mooy dem ci seen xam-xam jéem a góorgóorlu jéem di def ay jéem jéem ba di créer yi nga xam ni bu njëkk amul woon loolu nag jullit ñi ñoo ci waroon a jiitu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ñu jàngal boo sukkandikoo ci yàlla lépp war naa mën a nekk loolu la ñu lislaam jàngal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu soog a gàddaay dem Madina bëgg faa taxawal état dafa fexe ba créer foofu lu tolloog juróom fukki métier wala ëpp na ko ki nga xam ni moo taalif téere bi di at-taratibul idariyya fil hukumati nabawiyya tudd na métier yooyu xoolal sallallahu alayhi wa sallam parce que xam na ni ay métier nit foog mu am métier ngir mën a am lu muy suturloo xoolal sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne génnewul benn université benn école waaye am xalaat boobu kon foofu la ñuy lislaam xaar maanaam toujours ñuy nekk ci loo xam ni lu ñuy jariñ la waaye tamit loo xam ni day jariñ xel wi te nag bañ nag di bàyyi suñ bopp rek bàyyi suñ bopp toog di tëdd nelaw rek di xaar loolu lislaam bëggu ko jullit fu mu war a toll rek daa war a nekk ci dara jullit wërta toog nekkul moo xam ci mbiru àddunaam wala ci mbiru diineem yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di waxaat ni wa in asaabaka shay'un fala taqul nee na su la daree bu dara wàccee sa kaw ak ndogal bu ñëwee wàcc sa kaw fala taqul bul wax mukk law anni fa'altu kaana kaza wa kaza waaw maanaam mi ngi mel ne koo xam ni dafa amoon alal yàlla def xëy na mu dugg ci lu mu wërta dugg ba ñàkk alalam ja mu nekk ca loolu mu nekk ca rek di réccu di jàmbat si man de lii ma dugg daal bu ma duggul woon ci loolu ma dugg kon de du ma ñàkk sama alal ji toog di réccu toog lu mat ay ati at foo ko fekk rek ma ngay wane ni moom borom alal la woon ñàkk na alal la ma la ko yóbbee mooy nangam ak nangam mu def di ko réccu loolu warul ab jullit loolu yàlla moo ko dogal jàll na passé na fàtte ko kon maanaam wala tey commerçant bi nga xam ni yàlla mayoon na ko tamit mu commerce am di dox mu dugg ci benn business mook benn waay kooko nax ko mu nekk di réccu ci loolu xoola diw de bu ma naxul woon kon de lii ma dal du ma dal nangam ak nangam fu mu toll rek loolu nekk ci xel ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu nee na loolu bu koy jullit di wax bu koy jullit def walakin neen li fi nekk qul waxal qaddarallah yàlla moo dogal lii kon lu am rek jël ci expérience nga fexe mu bañ laa dalaat da nga gëm ni ndogalu yàlla la
gëmal ni ndogal yàlla waaye bul nekk di ko naqarlu ndax naqarlu googu dafay dem mujj gi naqarlu ndogalu yàlla la suñu borom subhanahu wa taala waxal ni yàlla moo ko dogal wa ma shaa faal te yàlla lépp lu ko soob lépp lu ko neex loolu lay def yonent bi ni fa inna law mu ni baat boobu ñu naan law arab yi moom la ñuy wax xarfu imtinaa limtinaa la lañ koy wax ci naxu maanaam nekk fa rek loo xam ni weesu na nga naan su ma defoon nangam de kon dinaa am nangam te yow defoo nangam waaye amoo nangam law baat boobu la bu ñëwee mooy maanaam man de su ma defoon lii de dinaa am lii yow jëfoo ko te loolu amul yow defoo ko kon ba tax na baat boobu di bëri loo koy wax daanaka ak naqar rek lay bàyyi sa xol ak naqar moo tax alquran naan li kay la ta'saw ala ma fatakum wala tafraxu bi ma aataakum kon baatu law baat boobu maanaam di naqarlu lu weesu nga ñëw naan kët di ko jàmbat dafay ubbil seytaane ab liggéey seytaane liggéey boobu mooy lan mooy dafay ñëw ci sa xel di la indil ay naqaru xol ngay réccu naan tey de bu aka neexoon démb dellu si aka neexoon bu ñëwaatoon loolu baaxul li fi am moom mooy dara am na jëlal ci loolu expérience jéem a góorgóorlu bu ëllëgee loolu bañ laa dalati bu boobaa yàlla mën naa def la nga ñàkk nga am lu ko ëpp wala nga amaat loolu kon daal xadis bi mi ngi noonu ki ko solo mooy Muslim muy xadis bu jara settantal xadis bu bëri jàngat boo xam ni daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ci gën a ñaax mooy ñu gën a farlu ci diine ji ñu gën a farlu di suñu diine ji jaral ñu lu ne ku ne fexe ba bokk ci ñi nga xam ne suñ ñooy ñi gën ku ne fexe ba bokk ci ñi nga xam ne suñ ñooy ñi gën te bañ di nekk jullit bu néew bu xam ni day am ngëm gu suufe li daal moo doon xadisu tey bi hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم